salaamaaleykum sama gars yi maa jàmm ngeen fanaano barikalla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga woon Thiès dem ngir delloo njukkal Lat Dior Diop Ngoné Latyr Diop defal ko fa ab monument ngir ñu bañ ko fàtte ndax jàmbaar jooja xeexal na Afrique xeexal na Sénégal. Assemblée nationale fi mu nekk nii ci fitna la ñu nekk député yi 15e législature war nañoo woote kon loi budget bi ndax nañ ko war a yóbbu 9000 milliards ak lu topp waaw war nañoo woote it loi bi nga xam ne moom mooy créer cour boo xam ne danañ mën a atte ñi nga xam ne dañoo luubal alali réew mi ak dindi loi bi nga xam ne moom mooy loi amnistie bi ngir ñu mën a jaamaarloog yi nga xam ne def nañ ay njombe ci réew mi loolu yëpp nekk ay mbir yu takkarnaase fi ñoom. wàllu politique yëngu na nag ak yoon jaxasoo nañ lool ndax Barthélemy Dias sëram kon magam wala rakkam bu jigéen moo ko fayal lu tolloog 26 millions ngir ñu jox ko njabootu Ndiaga Diouf contrainte par corps bi kon mën naa bañ a am waaye terewut tey ci aljuma ji dina wuy ji sûreté urbaine Madiambal Diagne dina wuy ji tey sûreté urbaine ci plainte bu ko Ousmane Sonko